nga ñaanal leen yàlla xam naa ne yaa ngi ñaanal sax waaye nga dolli ñuy ñaanal fan wu gudd nañ ko ci jiital ak wér ak bëgg bàyyi ñes bëgg bàyyi man dama gëm ne buñ ko defee rek xam bu na lépp yàlla nañu yàlla may bëgg bàyyi ndax lan innal muhibba liman yuhibbu muti bon njub géeg lépp mooy bëgg bàyyi rek soo bëggee bàyyi rek sama xaw ngay xaw bàyyi bi mu bëggee yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moom dafa am lu mu ñu wax wa zaana ilahi nafsi dahra la ura amiru illa ma laysa fi sarhin jais di la waxaat ñu ne isa saara xayru naasi surtout waraahu wa in ala yaman fal masiru bahir dama koy nettali toujours sëñ Fallou Mbacke bi mu awee ànd ak safooram génn di doxantu ba am jot benn taalibe na ko taalibe bi safoor bi taxawal ñu yóbbaale ko safoor bi taxaw taalibe bi ñëw dugg ci biir oto bi ba mu yàgg rek mun a curul Mbacke sëñ Fallou na ko ndongali lan la mbaa jàmm lan la mu ne ko Mbacke damaa xam ne ëllëg yow man xaami nii la mu ne ko dana fekk ci yoon wi de ndax bu ñu la fekkutoon ci yoon wi dañu la mën a yóbbaale moo tax boo bëgg boo isaa saara xayru naa si surtout nit ki boo ko bëggee rek da nga ànd ak moom tawan aw karxan ñi bëgg boobu mar la ñu ngi niru boobu mar la ñi bëgg ñi ca des ñu ngi koy niru kenn ku nekk nga bëgg na mooy solo yow koy solo bon nag buñ bëggee bàyyi fala bu dee tawaxan bu bëgg gi di dëgg rek danañ ko topp te bàyyi ko topp rek ba in kuntuti lil anami saadatan falam yasqa yow maman raani wa xatiya kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla bàyyi leen sëriñ bi mu ñaanal leen yàlla yàlla faj aajo yi sëriñ bi loo ñuy jox rek yëpp gërëm nañ ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ndax fii du sa fii sa kër la taalibe yëpp say taalibe lañ ndax say taalibe bàyyi rek ñun bu doon suñu wayjuru góor ak wayjuru yi rek kenn duñu xam tey buñ ñuy xam dañuy sukkal dañuy raamal dañuy jox xorma imam Assane Cissé radiyallahu anhu moo tax lu ñu xam it ñun balaa ñu ñaanal suñu wayjur yi ñu jur sax moom la ñuy njëkk ñaanal loolu nag ñu bari mënuñ koo dégg ma ne wuñ ko dégg ndax wayjuru saahir ak wayjuru baatin li may baax wayjuru saahir moo ko ëpp doole wayjuru baatin moo ko ëpp doole maanaam wayjuru saahir li may baax wayjuru baatin moo ko ëpp doole ndax wayjuru wii saahir bi lay defer maanaam moo jëmm ji lay defer moom la mën a nàmpal jox ko mu lekk ba rekk waaye nag rox gi ki koy defer mooy sëriñ bi moo koy defer sëriñ bi loolu la soxla roxo googu nag bu baaxee dootu la ñàkk a baaxati ba péncam yàlla moo tax ma ne taalibe sëriñ bi moom rek mën a taxaw sa yaay na la soxna si bàyyi ko sa papa na la soxna si bàyyi ko nga ne ko déedéet bàyyiwuma ko sa sëriñ ñëw na la bàyyi sa soxna nga bàyyi ko te doo ca teg benn baat kon bàyyi nettali nañu ko ci imaamul Junayd ak sëriñam mu ne daf ko yónni benn bis yaayam yónni ko mu bàyyi yónni nu yaayam ba pare demal wayjuru baatina maanaam sëriñam waaye bi mooy ñëw nag ci yoon yi mu ngi wax ci xolam banaa man de li ma def xam naa ne tey dootuma ci am benn ngërëm ba ma yegsale mu ne ko ankay danga ci am ngërëm ndax wayjuru saahir bi mën na laa fegal safaraw adduna waaye mënu laa fegal safaraw àllaaxira tey boo tooñee wayjuru saahir bi boo tooñee ak loo mën a def boo fekkee loolu la moom dana ñëw défendre la bu daree sa jël avocat mu jël avocat pour di la défendre pour te moom wóor na ko ne lii ñu lay toppee yaa ko def wayjuru baati na day fexe ma goro ba dindi la ci loolu moo tax ñaar yooyu duñ benn waaye it nag ku manta wegi sa wayjuru saahir doo mën a àgg ci wayjuru baati parce que wayjuru saahir wi moom itam escalier la booy àggee ci wayjuru baati bi moo tax baay bi mu koy junji di ko junji ne taalibe bu toppee doom bu toppee naka la baayam bàyyi àq yàlla jabar topp jëkkër bàyyi àq yàlla di nga ko taalibe topp sëriñam bàyyi àq yàlla mu ne topp ko du jëriñ doom je du jëriñ bàyyi je du jëriñ jabar je du jëriñ jëkkër je du jëriñ sëriñ ba du jëriñ taalibe mu ne yooyu yëpp balaa mooy jëriñ àq yàlla mooy jëriñ la mooy àq yàlla ndax doomu aadama bi bu di génn àdduna bu génnoon àdduna moom ak baayam benn bis ñi suul leen laaj dañuy laaj baayam du tee ñu laaj yaayam laaj dañuy laaj baayam it du tee ñu laaj doom kon nay rafetal jëm ci mboolem rafetalal leen jëm ci seen i ñaari waajur wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karim ma ne loolu nag dafa xaaju dégg-dégg nañ hormaat suñu waajur yi saahir yi
jox leen seen cër ni ko alquran waxee wa in jaadaka ala an tusrika ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma nañ leen defal lépp luñ man ci lu baax lépp luy xorma buñ doon naan sàngara sax ñin suñ yoon bu mu ca nekk ñin li war a ñin nañ ko def waaye nag buñ demee ne ba bëgg ñuy dugal ñoo ci loo xam ne weddi yàlla la loola moom buñ leen ci topp loolu la ñu alquran wax su ko defee nag way juru saahiru ak way juru baatini parce que léeg-léeg nga dégg ku ne topp sa way jur di nga ko bàyyi sa way jur yi topp sëriñ bi loo am jox ko di nga ko loolu du jóge jëriñ dara am na ci ko xam ne nii bu duutul ak sëriñ bi du topp way juram sëriñ bi ko xamal kan mooy way jur mu doog a jox ci way juram am na ci ko xam ne dama ne bu duutul ak sëriñ bi way juram yi du jëriñoo taali du jëriñoo waa jooju dafa ñëw ci sëriñ bi xam lan mooy xàqi way jur mu doog a mën a jox ci ay way juram waaye am na koo xam ne buñ ko bàyyi woon way juram kese wallahi la si laa ilaha illa huwa ci coono ci lay dëkk kon way juru saay baatin li muy jëriñ may fexe defee sa xol bi ba dootoo yàqu buñ defee sa xol bi nag waxuma la sa way jur yi ba saay bi waaye mboolem julli ñi sax da nga leen xool bëtam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kon maa ngi guddal waaye li ma bëgg a wax rek mooy nañ ci gën a góorgóorlu sëriñ bi ñaanalal taalib yi xaalis naa ko tudd aw say boo gisee ñu raw ci ñu bëri ci xaalis ci alal ñoom fañ daan tudd seen soxla olof yeeg saalum yeeg ñenn ñëpp dañ daan ñëw bàyyi ñaanama aw say ñoom dañ daan ñëw naan ko kuli waaye ba leen mag ñi bàyyi ñaanaleen ko di xaalis am nañ xaalis benn taalibe bàyyi boo xam ne ay li mu yor ci avion kenn xamu nu toll te lépp bul ko bàyyi na ko andi mu jox ko yal nañu ko yàlla defal so amat daam ñu ngi lay ñaanal yàlla fan wu gudd wax ak wér mucc ko am na mucc li ñun de ñu ngi lay béggee di la sago ñu ngi lay béggee di la sago imam mooy suñu sëriñ dama koy wax toujours moo ñu jox tariqa tijaan moo ñu tarbiya moo ñu tarqiya moo ñu sam ñaanal ñu yàlla waaye suñ la gisee nga tegu ci yoon wi donte ñun teguwuñ ci yoon wi ñi gis la nga tegu ci yoon dañ koy ndamoo xaw yaa ngi ci yoon yàlla bul wàcc yàlla bu la dara gàllankoor fan wu gudd waxam da nga wér ba lépp loo xam ne sa papa liggéeyal na ko na mel ni kuñ tunqoom ndax kiñ tunqoom mooy gën a gudd ki nga xam ne moo ko tunqoom ndax olof mu ne buñ la tunqoomee rek nga sut ki la tunqoom yàlla na la imam tunqoom olof yi est-ce que sa booy Dakar yi xam nañ tunqoom xam ngeen tunqoom tunqoom mooy nga jël ci gàcc ko ci sa koo jànq ja xam nga léegi mu moo la sut ci sa kaw loos bi nga koy teg loolu mooy tunqoom ma ne ko yàlla na la imam tunqoom ànd ko garante nag ci zaahir ak ci baatin ci barki Mawlana Islam ñi ngi guddal suñu xol moo sedd ba xamuñ sax fan la ñuy jaare fi ñu war a génn ñaan yàlla daal ñu ngi bég ci yow ñu ngi lay ñaan yàlla guddal fan itam may la ci barke Baye barke Mawlana Cissé allahumma salli ala sayyidina wa sallim